والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اسرع لي صدري ويسر لي أمره واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. اللهم علمنا كل ما جهلنا وذكرنا كل ما نسينا. رب زدني علما رب زدني. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi asaatiis yi ñu bokkal jataay bi di leen jox seen wàccuwaay fa tabaarakallah. di nuyu mboolem fu fi waay manti nekk di ñu déglu ci groupe bi WhatsApp bi wala sax ñii di ñu déglu ci rajo bi wala ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci télé bi ak ñi ñuy seetaan ci YouTube bi ndax YouTube bi léegi dafa mel ni fa tabaarakalla am na direct nga xam ne kenn ku ci nekk gox boo mënti nekk fa nga nekk bu la neexee ngay seetaan tafsir bi direct ci sa téléphone. bu commencé rek boo taalee sa téléphone nga dem fan YouTube TikTok ngay dem live lañ ci bind wala Muxlisiina. ok da ngay dem TikTok boo demee TikTok rek nga tàppe Muxlisiina TV boo ko tàppee rek dina la ko génneel su ko defee nga di ko seetaan. Oustaz Mankeur mi ngi koy jël en direct tabaarakallah. kon foofu waay mënti nekk bu la neexee léegi tafsir bi nga di ko seetaan en direct ci sa téléphone. yooyu yëpp yiw la yàlla barkeel. su ko defee di ndokkee lit imam Souleymane Cissé mi nga xam ne moo ñuy jàngal ayatul quran yi ñu war di commencer saa su ne fa tabarakallah. ndokkee lit imam Assane Kane mi nga xam ne fa tabarakallah moom tamit moo ñuy wàcceel naafile yi saa su ne. alhamdulillah di gërëm di ndokkee lit suñu techniciens yi nga xam ne ñoom it fa tabarakallah ñu ngi liggéey bu am solo tabaarkàlla. ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp bu ci mel ni maam Maodo nga xam ne moo yore yëf yi dëpp nu ko rek tabaarkàlla. yëf yi gars yi di ko mën di seetaan ci télé beeg fu ne YouTube beeg fu ne ak maam Malick mi yore wàllum lumière yi tabaarkàlla ak Oustaz Mankeur nga xam ne moom mi ngi koy def léegi direct TikTok ngeen di ko seetaan am na solo tabaarakallah. ak ñoom Mansour ak ñoom Moustapha ñi yore groupe bi WhatsApp yi ñoom it di ko yónnee gars yi fu sore ñu di ko déglu lépp yàlla na yiw. ak Saalum mi nga xam ne moo yore rajo bi moom it saa su ne mi ngi kurti benn mën ñoo dégg incha allah. yooyu yëpp yiw la yal na yàlla barkeel. di beralit ngërëm bu baax a baax ak ndokkeel Maamu Lo ñu gën koo xam ci Muna nga xam ne moom it fa tabarakallah bu gaañi pare moom lañ koy jox mu teg ko ci télé bi nit ñi di ko seetaan. ñoom it ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yokkute bu baax a baax di gërëm mbokki julli yëpp tabarakallah. sang yu baax yi mu mel ni tey ñoo ngi ci aaye juróom-benn fukk ak juróom-benn du noonu la foofu la ñuy commencé tey waaye ba léegi maa ngi ak yow ci suuratu Rahman yow mi may topp
yàlla nañu yàlla defal fatxu ak taysiir defal ñu yusru ak bépp xubul ñu war a daree tey ci suratu rahman ci aaya juróom-benn fukk ak juróom-benn fi borom bu màgg bi subhaanahu wa taala di waxee ba léegi ci melokaanu tool yooyunte nga xam ne moom la ñu dencal ëllëg te mooy aljanna mu ne fiihima am na ci ñaari tool yooyu aynaani ñaari bëti ndox nadda xattaani yedi wuy fuur ji am ndox xam nga ndox bu setee dëgg day fuur te bu fuuree fuur boobu ne da koy yokk rafet te day gën a wattu ndox mi ci lépp lu yàq wala bépp salte mu da koy génnewaale am na ci ñaari tool yooyu nag ñaari caw ndey ndox ñaari bëti ndox yoo xam ne dañuy fuur ci am ndox moo tax mu ne fa bi ay alaa'i rabbikuma ana ban ci xéewali seen boroom yéen ñaar tukazzibaani ngeeni weddi nit ak jinne fiihima am na ci ñaari tool yooyu ba tey faaki atun poyteef wa naxlun ak ay tàndarma wa rumaanun ak i garanaat am na ay garanaat xeetu meññet la am na ay tàndarma xeeti meññet la tàndarma bëri na ay xeet ci moom ci boppam waaye xeet yooyu yëpp dina fa am nag borom bi mu ne fa bi ay alaa'i rabbikuma ana ban ci xéewali borom bi yéen ñaar tukazzibaani ngeen weddi nit ak jinne fiihinna am na foofe ca tool yooya ba tey xayraatun ay jonguma am na fa ay jonguma xisaanun yedi way mat jig rafet jonguma yoo xam ne seenub taar dafa mat xam nga boo gisee fii ci àddina jigéen ñi dañoo rafet lool fa tabarakallah masha allah waaye nag seen taar bi daa des matul moo tax ñuy mottali koyee lu ne ndax bu teyee ñu teg garafaas bële ba li fekk liggéey ñu teg garafaas bële bu teyee ñu takk façon yi jaaru yi boo liggéey ñu takkaat yële boo liggéey ñu takk chaîne yële boo liggéey ñu takkaat yële sañse tey ñu mel nii ëllëg ñu mel ne parce que dañoo matul seen ab taar moo matul moo des ñàkk mat gi taar bi ñàkk mat nag moo tax nga di ko seetlu ba di ko gis ndax bu dee tëll rek nga di ko seetlu ba di ko gis ak dégg nga maam secret yi yàlla denc ci moom waaye góor ki nga xam ne moom taaram dafa mat góor taaram dafa mat moo tax sangu rek soli yéreem génn dem sangu soli yéreem génn dem bu ko dépassé rek mu mujjee ñaaw parce que lu ëpp day far yàqu mbir bu ëppee te baxoo ko ngay dolli rek day far yàqu moo tax góor bu takkee seen mujjee ñaaw bu takkee jaaru nopp mujjee far tabaarkàlla aw melokaan na mujjee far rek soppeeku ñaaw ba pare soof nit ñi ay lamek yooyu yëpp bu ko góor takkee rek nga gis mu daal di feeñ ci moom ak wàññeeku parce que daa matoon mu bëgg nag dolli nekk ci kaw matam googu leneen moo tax mu ne fii na am na fa xayraatun ay jongoma mooy óorul ay nii xisaanun ñetti way mat jiktaar fa bi ay alaa'i rabbikuma ana ban ci xéewali seen boroom tukazzibaani ngeen wetti yéen ñaar nit ak jinne mu ne xuurun ay soxna lañu ay jigéen lañu óorul ay nii lay wéy nekk di la misaal tuuti ci ñoom mu ne xuurun ay jonguma lañu yoo xam ne maxsuuraatun ñedi way gàttañ lu nañu fil qiyaami ca bergende ya mooy ca tànt ya ñoom du ñuy génn seen biir tànt yi te gis nga loolu la yàlla santoon sax nag
loolu la yàlla santoon sax nag suñuy jigéen yi àddina yi nañ toog ci biir kër yi toppatoo njaboot yi toppatoo wàlli borom kër gi loolu la yàlla santaane woon ci alquranul karim biñ demee ba yàgg nag ñun ñu dugal ci suñuy man-mani bopp indi suñuy xalaati bopp daal di génnee jigéen ñi moo tax dëkk bi tas génnee jigéen ñi da ngeen a war a dem fii da ngeen a war a def lii góor ñi moomul lii kese da ngeen a am àq lii da ngeen a am nangam ba jigéen ñi ne tëll génn dëkk bi tas na coow li bari organiser ko dootul yombati organiser dootul yomb ndax organisation boo gis ca biir lay commencé di génn moo tax yàlla nag bi ñuy bëgg dalal suñuy xel ci aljanna ëllëg wax ñu xeeti melokaan ya fa nekk mu waxoon la na la jigéen joo xam ne kat moom duy génn sax tànt ba maanaam duy génn xayma ba maanaam duy génn kër ga ci kër gi lay toog lu mu sañse lu mu rafet ak lu mu defaru tabaarkàlla xeeti xéewal yu mën ci préparé yëpp lu tax mu génn mu ngi ci biir kër ga di ko xaaree borom këram moo tax mun a óorun ay jongoma lañu maxsuuraatun yadi way gàttañ lu fil qiyaami ca xayma ya fa bi ay alaa'i rabbikuma ana ban ci xéewali seen borom tukazzibaani ngeen weddi yéen ñaar nit ak jinne jongoma yoo xam ne nag lam yat misuhunna musuleen a laal insun nit qablahum li njëkk seen wala jaanun du caagi ne jinne maanaam jongoma yoo xam ne urul ay ni yooyu ñettey ay jullit nga xam ne jullit ñi nit ñi buñu ñettey jullit buñ duggee biir aljanna urul ay ni yooye la ñuy takk urul ay ni yooye nit musuleen a laal ba leen di tilimal jinne yi nga xam ne it ay jullit lañu ñoom it bu ñu duggee aljanna urul ay ni jinne yi ñuy takk yooyu it jinne musuleen a laal lu leen jiitu ñoom ñooñunte ba leen di tilimal moo tax mu ne lam yat mis unna laalee fu leen woon qablahum njëkk seen insun nit wala jaanun du caagi ne jinne ba ko xaddamale fa bi ay alaa'i rabbikuma ana ban ci xéewali seen boroom tukazzibaani ngeen weddi yéen ñaar nit ak jinne mu ne nag buñ duggee ca aljann yooyu takk ca uurul ay ni yooyu nag muttakiina mbir muy lu ñuy féeru nag maanaam ñuy suhoonu nag muttakiina ñuy suhoonu ala rafrafin ca kaw dorob ya daf ko tuddee foofu raf-raf mooy lépp loo xam ne dafay féete kaw loolu mooy raf-raf mooy lépp loo xam ne dafay féete kaw xar kanam ba di feeñ ca kawam loolu la ñuy tuddee raf-raf comme bu ñu lalee lal yi ba pare dorob ya nag ñooy féete kaw lal ya ñu defar ko ba tabaarakalla xar kanam ya rafet lool loolu la tuddee raf-raf mu nekk nag dorob yooyu ñu defar ko taar boo xam ne day dundal xol xam nga léeg-léeg nga génn dem liggéey ji wala nga dem fenn dikk rek dugg ci biir néeg bi fekk soxna si lalaat lal bi def andi fa benn façon dorob boo xam ne amaana sax yaa ngi koy door a gis defar ko bee tabaarkàlla boo duggee rek da ngay bëgg boo ci tëddee ak boo ci tëddagul da ngay bëgg alquran nee na yii ñuy wax ci aljanna nag dañuy suhoonu ca kaw muttakihiina ñu di way suhoonu ala rafrafin ca kaw dorob yooyante nga xam ne xudurin yu nëtëx lañu ci taar dañoo nëtëx ñoom dorob ya rafet lool wert ba nëtëx waaye wab xariin tey lu ñu xereñe xisaanin ci taar te taar bañ ko defar dañ ko xereñe ca taar ba boo ko gisee dag naan modèle bii moom maa ngi koy door a gis xam nga dorob yëpp rafet nañ ci biir néegi ca kaw lal ya waaye léeg-léeg nga ñëw fekk benn dorob boo xam ne dañ koy ràbb wala ñu dessiné ko wala ñu maanaam taar bi mu taaru dañ koo xereñe
dañ ci delluwaat beneen xarañteef génne ci ay modd tabaarkàlla mu ne nag fab bi ay yaalaayi rabbikuma ana ban ci xéewalu seen boroom yéen ñaar tukazzibaani ngeen di weddi nit ak jinne tabaarak barkeel na te bëriw yiw ismu rabbika sa turu boroom bi nga xam ne zil jilaal